xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees. Abdou Mbow nekk député ca pencum ndawi réew mu Sénégal ni ki démb nag daal dinay réagir ci li nga xam ne nag moo xew foofu ca mairie bu Ndakaaru ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Barthélémy Toye Dias nekk ex maire bu Dakar doon amal li nga xam ne nag moom moo di point de presse am waaye itam police tere ko moom nag Abdoul Mbow ma ngay ñaawlu mbir mu ni mel waaye itam la mu ca xamul moom gouvernement bi nga xam ne nag ci la bokkoon te mu jóge fi loolee nag ñooy dundloo boobu lépp jafe-jafe ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ndax bu ñu fàtte mukk ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias gouvernement po Macky Sall moom mu bokkoon ci Abdou Mbow ñoo ko daal di condamné waaye itam condamnation définitive loolee waral nag mu ñàkk li nga xam ne moom moo di poste député am waaye itam mujjee ñàkk li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru donte ne sax moom Barthélémy Dias fay na la nga xam ne nag moom moo di bor ba ñëpp jàppoon ne loole nag bu ko fayee dana tax mu daal di mucc ci li nga xam ne nag moom moo di justice bu Sénégal waaye loolee mujjewul daal di antu ba tax na ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Mbow di ñaawlu la nga xam ne moo xew foofee ca mairie bu Ndakaaru di wax ne nag li nga xam ne moo dar Barthélémy Toye Dias moo war a dal ci kaw ndodd ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moom moo di njiitu Pastef les patriotes kon nag moom Abdou Mbow mi nga xam ne nag bokkoon na ci condamné woon Barthélémy Toye Dias condamnation définitive mooy taxaw tey di ñaawlu la nga xam ne nag moo daal di xew ni ki tey ji ca mairie bu Ndakaaru waaye itam loole nag ñëpp xam ne ñoom ñoo ko daal di yóbbee ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias